Macky Sall aduna du noonu gis nga réew ségrégation du ko yore réew jàng du ko yore réew parparloo du ko yore réew dëgg ak boole ñëpp ñu doon benn moo ko yore waaye li ngay def yow gëmoo béykat yi béyoo sàmmkat da nga leen di kii rek yow milliards yaa ngi ci station nga duggaat station yëpp béykat yi fii lii lépp gis nga sa dërëm demul du semence du engrais gis nga ba fond gis nga parce que fii dinaa xam parce que maam Cheikh Ahmadou Bamba sa dërëm demul ci kilo 1400 la ñu jëndee ren gerte yow dégg na lépp seer saaku soble instant yi nii lépp seer xaw ma dangaa xam ne sa mandat day jeex moo tax ngay def lii mais jaru ko correct li ngeen tibb rek dafa war a doy li ngeen buub rawale rek dafa war a doy yéen lan la du ngeen xanaa xamu leen man ragaluma dee parce que Seydina Muhammad jiyaat man am na fu may tollu man sama réew moo ma gënal lu mu monti am waaye leen li ngeen di def ku toog nga yàq réew mi defaroo leen dara béykat yi sàmmkat yi ñu ngi bëgg a dee xoolal li imaginer nga bëgg koo tàqaleel sa bopp te yoroo lii nga dem ñu lebal la dërëm demul ba pare ngeen ñëw bëgg ñoo fixel prix yéen bi ngeen di jënd bu taxaw sama toolu gerte nga naan ma ay prix mbaa ñii ma dem marché lu ma neex laay jaaye parce que borom Touba ndax ni ma ko amee yombul saa waay may Sadio Mané yow Sadio Mané